wax ji mën na bañ a gudd defe naa njëlbeen ñuy wax tey bu situation bi demewoon neneen moo fi toog di wax ndax ñëpp xam nañ ni am na lu métti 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 dal suñu kaw ci lu gàtt daanaka ay bés bi weesoogul mooy ay dëj yu ñu am ci suñuy collaborateurs muy loo xam ne métti na torop métti na ci Sénégal yëpp naka nag si ñun ñii nga xam ne ñoo doon xëyandoo ñoom yendoo ñoom ci fanaan ak ñoom léeg-léeg ci condition yoo xam ne yu jafe-jafe la kon maa ngi ubbee sama kàddu ci jaale Sénégal yëpp jaale coalition bi di ñaan suñu collaborateur yooyu suuf seen kaw yàlla xaare leen àjjana xool nañ bu yàgg balaa ñuy ñëw teew ci lii ndax pénc bu tooy la rongo ñi feragul waaye jàpp nañ ni ñoom ñooñu dem li woon seen gëm-gëm ak seen bëgg-bëgg ci Sénégal ba fu ma musa ne ña nga fa fu ma musa jàppoon jafe-jafe ña nga fa ñenn ci moom biñ may jàpp ci mois de mars ak ñoom la ñu jàppandoo ñu dem nekk brigade de section de recherche pendant 5 jours kon bu dee mbir bi tolloon na leen foofu liñ leen mënee delloo njukkal mooy lu tëju di jooy waaye li taxoon ñuy yëngatu ak li woon seen gëm-gëm ñu fexe ba tey ñu gën a dëgëral taxawaay ba loolu sotti te loolu mooy lii kon defe naa wax ji ni ñi tënk nañ ko ba noppi tey suñu recensement président Déthié jotul woon détail bi waaye defe naa Matam Gorée Foundiougne département Golf Sud Tivaouane Peulh Kaffrine département Sam Notaire Saint-Louis département Gandon Mbour ville et département Kédougou commune Pikine ville Sandiara Sabodala Xosanto naa loolu la ñu recensé su ñu nee Matam nag ñu xam ni commune yu bëri la du benn commune département bi yëpp la daanaka kon loolu lu coalition Yewwi Askan mënul nangu la parce que élection yi dafa am enjeu yu bëri nit ñi dañ naan élection locale rek mais weesu na élection locale parce que keroog le 23 janvier 2022 su ñu si yàlla yóbbu si jàmm incha allah bu ñu toogee ba guddi du ñu lim rek biir yi nga xam ne moom la nit ñi gën a séenu kan moo ko gañe du ñu lim rek kenn ku nekk ñaata commune nga gañe waaye dañuy boole lim ne kenn ku ne ban pourcentage nga am ci vote ku ne woon amoon naa 58% ndax da ngaa des 58% wala wàcc nga 50 wala yaa ngi 40 kon commune bu ne rek commune bu am importance la ci nit amul commune bu ñu xeeb boo gañewul it la nga fay portable ci ay voix day ñëw ci cagnotte nationale bi bu ñu waree def le décompte moo tax Yewwi Askan Wi góorgóorlu ba investir fépp xam ngeen investir fépp yombul coalition yi ko mën bëriwul de liggéey bu rëy rëy la ci ay fani fan wala ay weeri weer ay guddi yoo xam ne nelawuñu loolu liggéey bu ndaw parce que dañu xamoon lan mooy enjeu bi mais waruñoo xeeb benn voix te lii ñuy doxal nii commune boo newul rek 0 voix nga fa am kon fu toll ni Mbour nga xam ne ci électorat yu gën a rëy mag la fii ci Sénégal ñu ne la Mbour googu 0 voix lañ leen fa bëgg a defal loolu Yewwi Askan Wi mënu koo nag xalaatuñu ko nag kon
lii ñu bëgg a teg duñ ko nangu liggéey boobu nga xam ne liggéey nañ ko ci ay weer laa wax liggéey ko ay at lu nañu jàpp dañ ko ba egsi fii duñu nangu ñëw ba tey benn préfet wala benn sous-préfet toog fële ne moom ci loo xam ne teguwul ci fenn mooy xëy rek far loolu est-ce que sous-préfet yi xam nañu le travail bi nit ñi di avance ba war a mën a andi dossier teg ko seen table est-ce que ñoom xam nañ est-ce que sous-préfet yi xam nga moi j'ai été fonctionnaire je connais la fonction publique mais bokk na ci li ñu war a xoolaat ci formation fonctionnaire mooy ñu génne ko ci cadre bureau bu muy tëju mu xam li mu war a gérer li mu war a régir environnement socio-culturel bi ne ci autour yëpp parce que préfet wala sous-préfet bu toog bureau xamoo fu nit ñi jaar ba egsi xamoo lu ñu daj nga ñëw ñu jox la ay ndigal ngeen jéggal ma mais ñu mel ni ay dëmm yu defoo di toog rek di góolu liste Yewwi Askan Wi di xool lan moo ci manqué ban signature moo ci manqué ban xam nga suñu bëggoon rafetal mbir mi sax dañu ne am na ñaari liste wala ñetti liste Benno Bokk Yaakaar yi du rejeté benn sous-préfet mënu ma ne sur l'étendue du territoire liste Benno Bokk Yaakaar yëpp matoon nañu bi ñuy ñëw sànq wax naa ko sous-préfet Guédiawaye nee naa ko on va te poursuivre personnellement parce que amul droit rejeté te jaarul sax ci commission te li mu bañal liste Yewwi Askan Wi bu ngi koy nangul yeneen liste yi parce que liste yëpp ñëwoon ak dossier yu manqué as tuut mu nangul leen ñoom ñëpp ñu andi service daal di bloqué Yewwi Askan Wi te ñu ngi ci délai yi loolu forfaiture la moo tax ñoom dañ leen ñu poursuivre pénalement et à titre individuel Sénégal nag li fi nar a andi fitna mi ngi jóge ci ñaar ba ñetti catégorie chaque jour moo ko administration territoriale néew ñu ñëpp de su ba nga gis leen ñu génn waaw sonk na administration waaye préfet sous-préfet nga xam ne c'est des ñu ci bëri c'est des démembrements de l'APR su élection jotee ñoom bokk nañ ci liy taal réew te catégorie bu nekk nag dañu xam ni réew bu tàkkee ñoom duñ ci mucc organiser élection jafewul nañu impartial tolloo leen ñëpp élection yi jaar yoon mais gérer vos petites carrières personnelles nomination pour quelques milliers de francs de plus promotion boo gis quelques milliers de francs de plus la nga war a sànq réew mi ngir loolu dafa war a ñeent Sénégal duñ ko nangu ñaareel catégorie bi mooy les forces de défense et de sécurité wala ñi leen di commandé bokk nañ ci ñeer a yàq réew mi te ñoom ñoo waroon a garantir sécurité ak stabilité réew mi gis ngeen li xew barki démb Ziguinchor ba ñu njëkkee attaqué bougé wuñu parce que dañ ñoo bett deuxième round bi mu amee ñu duma leen ba ñoom ñëpp a ngi hôpital waxuma la police waxuma la gendarmerie waaye armée la ñu andi armée yéen ñëpp gis ngeen vidéo benn homme politique di jox ordre des forces de défense et de sécurité loolu gàcce la ci force de défense et de sécurité ils sont des complices wala ñi leen di commandé ci lii xew parce que lu am yéeg nañ ko xam nañ ko suñu yaakaaree rek ni waa Benno Bokk Yaakaar dinañ jël décision ci l'opposition duñu bouger fa ñu toog la ñuy toog joxe ay ordre ne gars yi bu leen bouger waaye bu duma bi méttee ci beneen côté bi rek nga gis léegi armée sax la ñuy génne armée nationale pour protéger waa Benno Bokk Yaakaar loolu du yoon na jeex ci réew mi kenn ëppalul kenn bi ci réew mi Macky Sall lan la as nit dong la mandat lañ ko jox mandat bi jeexee bu dem li mu bëggoon nag créer une terreur généralisée ba kenn du ñeme loolu wëlbatiku ci moom ba tey c'est lui qui est terrorisé ndax yow soo demee ba sa titre foncier yaa ko woowee noonu yaakaaroo lu dul ci ay jënd ay nit pour saboter ay liste parce que bëggoo compétition am kooku il est terrorisé looloo fi am ñetteel catégorie bi moo waxaat ko mooy la justice sénégalaise nañu delloo seen xel dafa am yoo xam ne rafetul des recours vont être faits man de am naa ci partiellement yaakaar
waaye yàgg naa ni justice bii dès qu'un dossier a une coloration politique à 99% bu ci yaakaar dañ leen di jox ordre ñu def la justice sénégalaise ma leen di wax nag cette justice là Barthélémy Dias sera le candidat de Yewwi Askan Wi kenn mënu koo tere nekk candidat et nous gagnerons Dakar inshallah kenn mënu koo tere gannaaw yàlla lii ñuy def ñii dafa ñaaw ci Sénégal 10 ans nga yor dossier di lambar lambar 10 ans nga yor ko dossier di lambar lambar ba nit déposé le lendemain nga naan da nga koy convoqué moi si j'étais Barthélémy moo uyu yàgg naa leen ko wax nee naa leen man nee nañ am nañ dossier bind naa def naa lu ne nommé leen un juge defuñu ko bu ma demee ba déposé sama candidature suñu ma wooyu ma wuyu ci demuma respect des institutions day fekk institutions yi respectable mais ay justice boo xam ne amuñu benn personnalité topp Macky Sall mii rek fu mu leen joxal di def loolu dafa war a jeex réew mi te kenn du ko nam lu mu leen jaral nañu ko jaral je le répète ku mu neex na nga toog fa ne Sonko nitu fitna la j'assume waaye man du ma koo xam ne dañ may ñëw ndokkatu toog duma ma dóor ma tëj ma naan incha allah macha allah defuma ko soo ma ëppee doole rey ma soo ma ëppee doole rey ma waaye je me défendrai te loolu rek moo fi des ak Macky Sall bu dee nag Barthélémy bi day wuy maa ngi wax toute la jeunesse sénégalaise lundi à la première heure ñëpp dañu daje gunge ko ba tribunal bu fa kenn xëy parce que il est le candidat de Yewwi Askan Wi il est inchallah le futur maire de Dakar te dañu nam lenn lu ko gàllankoor kon sama wax du gudd j'appelle toute la jeunesse sénégalaise tous les Sénégalais épris de justice ñu jóg def face à ces forfaitures là élection dañu war a bàyyi ñi war a compétir le peuple tànn fenn foo xañ ci loo xam ne tegul ci yoon nga xañe fa ab liste élection foofu amu fa da ngaa créer les conditions d'une victoire sans adversité te nag fu mu ko def dinañ jël tout suñuy matuwaay yëpp ba foofu élection bu mu fa am lépp dinañ ko assumer te mën naa ko wax fii donc dañ ñëpp jël seen responsabilité parce que ces forfaitures avec la complicité de l'administration avec la complicité à venir de la justice sénégalaise te lu mu ci am le commandement des forces de l'ordre ànd ak ñoom di leen défendre di exposer leurs adversaires politiques loolu lenn moo ko mën a faj mooy que le peuple soit debout j'appelle le peuple à être debout pour qu'on mette fin à ces forfaitures. Je vous remercie. Merci, Président Sonko. Je donne la parole au Président Ababacar Sall. Allez, Ababacar Sall.